salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi di topp seen YouTube Diine 4 TV ñu nuyu leen bu baax jaar leen ñu dellu si ak yéen ci yi ñu daan ànd muy dallu ci wàllu tabiixa yi mu mel ni ci bëccëg gi am na tur yu bari yu fi wàcc bu ko defee rek gàtt ñu jël ci ñett wala lu ñu demee rek ngir leeral ko incha allah bu guddee ñu ñëwaat ci ñeneen ñi ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu ko defee nag kon bu ñu doon jël rek ki nga xam ne moo nekk Aysatu ñu xam ne moom mi nga xam ne moo di Aysatu mu xam ne moom kat Aysatu tabiixa bi mu am dafa nekk maa iyu maanaam Aysatu tabiixa bi ndox la moo xamee ko noonu incha allah ndem soob na yàlla tabiixa bi mu am moom Aysatu dafa nekk ndox waaye étoile bi nekk mariix di ay bisu talaata bu ko defee nag moom daal baax na ci moom lool mu di saraxel li may bëgg a wax su ko mënee dina ko dimbali incha allah ndem soob na yàlla sarax yooyu nag moo nekk su fekkee mën na ko mu di saraxe pomme wala banaan wala raisin yooyu baax na ci moom suukar tamit mu di ko saraxe aussi baax na ci moom waaye diwlin tamit mu di ko saraxe baax na ci moom guro tamit mu di ko saraxe baax na ci moom waaye du yem foofu xaalit mu di ko saraxe baax na ci moom sarax yi ma jote yëpp bu mu ci di def daal moom Aïcha dina baax ci moom incha allahu taala ndem soob na yàlla mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci li ci dolleeku mooy heure bi étoile am bi di taxaw donc dimanche mu xam ne étoile am bi day génn 1h benn yoon boobu dongu lay génn mu xamee ko noonu altine nag moom mu ngi génn 10h bu demee dafay dellu si 17h talaata 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h àllarba nag moom mu ngi génn incha allah 11h bu demee day dellu si 18h bu ko defee jeudi 8h lay génn bu demee day dellu si ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala bu demee day dellu si 3h astafurlah 3h lay dellu si vendredi day génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala midi benn yoon boobu dong lay génn samedi nag moom 9h lay génn bu demee mu ngi dellu si 16h te mooy 4h kon moom daal ay chatu mbiram ma ngi noonu ma xamee ko noonu te bàyyi ko xel ndem soob na yàlla bu ko defee matti mi moom daa mel ni daa baamu laajam bi waaye yaakaar naa waxoon leeraloon nañ ko waaye lu ci mën a xew rek mu xam ne moom matti nag Aysatu moom daa dégg na may répété maanaam di wax Aysatu ay su fekk moom Aysatu kan jàll la bindoon waaye nag mu xam ne loolu yëpp lañ jël bu ko defee matti tabiixa bi mu am mu ngi nekk turabiyu maanaam suuf moo nekk étoile mati tabiixa am nekk suuf étoile am nekk zoxratu maanaam Vénus saraxam nag lii di ñambi moo ci ëpp doole pataas tamit baax na ci carotte tamit baax na ci dugub baax na ci mboq baax na ci mu xamee ko noonu incha allah yëpp daal lu mu ci góorgóorlu di ko saraxe de yàlla mën na ko ci defal sutura ak teraanga ju baree bari waaye nag lu mën a xew moom na fonk lii may bëgg a wax wala bokk heure étoile bi mooy heure yi dimanche 8h lay génn bu demee mu ngi dellu si 3h altine mu ngi génn midi benn yoon boobu dong lay génn talaata nag moom 9h lay génn étoile am bu demee dafay dellu si 16h mu topp ci jeudi mu ngi génn jeudi étoile mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhaanahu wa taala étoile mu ngi génn 10h bu demee day dellu si 17h vendredi 7h lay génn bu demee mu ngi dellu si 14h vendredi moo tax mën na doon bis bu neex lool ci moom ndax étoile am ci la aaye bu ko defee nag kon yàlla mën na dogal vendredi di neex lool ci moom lu bari tamit lu muy def te bëgg mu réussir bu dàkkee bisu àjjuma dina gën a neex ci moom wala boog yeneen heure yi ñu wax ci ne moom la étoile bi di taxaw bu ko defee nag samedi étoile bi 11h lay génn bu demee dafay dellu si 7h mu xamee ko noonu
ki nga xam ne moo ci topp nag tey moom mu bind ko xawa moom sax turam bi valeur numérique mel na ni 15 rek la moom xawa ñoo xam naa turam amul doole noonu à 100%, waaye nag lu mën a xew daal teewut moom day bëri bayre lool ndax tabiixa bi mu am dafa nekk ndox, nekk ñaareelu position ci ñi seen tabiixa doon ndox. Moom day bëri bayre lool waaye nag cat ndeysaan da koy sonal di ko yàqal lu bari muy am yaakaar yu tas. Bu ko defee étoile bi mustari la. Bu ko defee nag moom pomme vert la war di saraxe. Pomme vert nag laa wax, waxuma beneen, waxuma pomme rouge, pomme vert rek la war di saraxe. Orange yooyu baax na ci moom, suukar tamit baax na ci moom. Pomme vert ak suukar daal moom moo gën ci moom ci jamono ji ñu toll. Bu ko defee yàlla mën na ko dimbali yombalal ko mbir yi ba lu bari lu doon jafe di yomb léeg-léeg. Li ci dolli ko rek mooy heure bi nga xam ne moom la étoile bi di taxaw. Loolu nag moom bu dee dimanche ni ñu ko xamee midi la. Altine day génn incha allahu taala ndem soob na yàlla 9h, bu demee day dellu si 16h te mooy 4h. Talaata nag moom mu ngi génn 1h, benn yoon boobu lay génn. Àllarba 10h, bu demee day dellu si 17h. Alxames 7h lay génn, bu demee day dellu si 14h. Alxames étoile am mooy ay, moo tax moom alxames mën naa doon bis bu neex ci moom boo xam ne bu góorgóorlu rek lu bari mën naa yomb ci moom ndax alxames boobu la étoile am di ay. Bu ko defee nag vendredi étoile am day génn incha allah 11h, bu demee mu ngi dellu si 18h. Samedi nag moom day génn incha allah 8h, bu demee mu ngi dellu si 3h. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy ñetti tur yooyu nga xam ne kon génn nañ ko ci diggante Mati Xawa ak Aysatu Kan Jàllo. Bu ko defee ñu xam ne suñu góorgóorloo yàlla mën na dolli sutura ak jàmm ak teraanga bu baax. Bu ko defee xam naa ñeneen ñi ci def ñu xaar fii guddi rek, maanaam 23h jàpp minuit incha allah. Bu ko defee ñi nga xam ne it seen listixaar yi wala seen seetoram ligi boobu joxuñ leen résultat bi ci bëccëg gi, xam naa dinañu dàkk ginnaaw julli géegi buñ demee 21h30 dinañu ci ñëw yenn yi ci des minuit 30 ba 1h du matin wala saa yu ci jeexee rek incha allah ndem soob na yàlla. Kon yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanul karim. Ñu yemandi fii rek ba beneen yoon incha allah.